yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. mi ngoog kooku ngeen di gis kooku première dame la moom mi nga xamante ne moom mooy Marème Faye Sall niki noonu ginnaaw nag ba ñu perdre li nga xamante ne moom mooy pouvoir bi boobu ak léegi moom ak borom këram bi di Macky Sall nga xamante ne woon ña nga woon ci bitim réew jamono yi nag seen kër ga ci Maroc fa la ñu nekk mu mel ne kon moom première dame kon bi mooy ñëwam bu njëkk nag ci Sénégal moom mi nga xamante ne rek jamono yi ma nga woon foofe ca Maroc ni ki noonu ginnaaw ba nga xamante ne rek seen doom ji nag moo daal di nag am xew boobee nag waral ki nga xamante ne rek moom mooy Marème Faye Sall ak nag président Macky Sall ma fi woon nag war a ñëw teew fii ci Sénégal mu mel na sax loole ñu bari ci askan bi nag fi mu toll nii nag ab maire lañ ko def ndax daal jàpp nañ ne daal kii di Macky Sall moom waratul teg tànkam ci Sénégal ndax nag ñi nga xamee ne ñàkk nañ seen bakkan ci réew mi ak li nga xamante ne rek jot naa am fii ci réew mi mu doon ay ñaawteef yoo xamee ne ñu bare bari jamono yi ñu ngi koy nag naqaarlu loolee waral ñu bari nag di wax na la kon opération toroxal Macky la ñuy def ndax kat lu ñu nangu benn yoon am moom mii di Macky Sall muy dugg si waat ci réew mu Sénégal ak jëf yi nga xamee ne def na ko ci Sénégal kon loolee waral daal ñu bari maire lañ ko jàppee kon mu mel daal image bi jamono yi ñu bari nag ñu ngi koy partagé di wax ne kon première dame daal dina yegg ci nag fi nga xamee ne moom mooy Sénégal fi niki nag tey jii ci samedi bi mu doon loo xamee ne daal kon ñu bari fi mu toll nii kon jàpp nañ ne kon xewam mi nga xamante ne rek moom moo tax mu daal dina kii de fële ci réewu Maroc ngir nag mën a jàppale doomam ji ci fi nga xamante ne rek moom moo di dëkkuwaay bi nga xam ne moom la Macky Sall am fii ci Sénégal kon yéen a gis première dame daal kon mu mel ne daal dina yegg ci nag fi nga xam ne moom mooy Sénégal.